chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit ci sa diine même liberté boobu xañ nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot ay ordre règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime lañ si ñun victime lañ si ay autorité politique yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp malheureusement il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall je vous remercie. jërëjëf. maanaam daal yow dew dem ñu jiite ci kër yi nga xamante ne te nee na tey moo waroon jiite ji sax jumaa ji. waaw xam nga fan mën am soo amuloon. wax ji du woon sax def julli ji. ndax gis ngeen tey ni ma sañsee daanaka su ma demoon xam naa ne imaam bi day wàcce jox ma xëpp mais nag tey amuñu droit dem julli loolu nag garaaw la ci. Ay,